بسم الله الرحمن الرحيم. قلت له هب يا رساق يا ملكي ليلك تهب لي وسكنك أجل حاجة لنبيل بسم محمد إن هتاكم من أكرا يجسر جوعي طوعا وأحمني وقني أجل وراه ونطل بسم الكرا كالسماء والأراضي والهوب يا مشارك ليرد مشكونا أجب صلى بسم حسن دي محمد تولي فكفاكم بأمر بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله مرسلنا والحمد لله رب العالمين. كن نيغي يمون تشا وانتم معرضون. كن واذا اخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون انفسكم من دياركم ثم اقررتم وانتم تشهدون. يالا نيكون جيرون نا سي يين كولتي جو خامني نيكات بولين تور سين ديرت موي بولين رانت سي سين بير ولا تخرجون انفسكم بولين دي جين سين موك ni yeen bu len ko gëna dëkk ba gox ba min diyarikum thumma aqrartum ngeen nangul ma lola saxal ma lola wa antum tashadun te ñepp sédé won ngir lola thumma antum haulay taqtuna anfusukum way yeen de yeene ngi ni yeene ngi ray seen bop ba yeene ngi ray seen mbokk ba tax juuna fariqan minkum yeene ngi gën nañ ñi akul ci yeen min diyarihim ci seen kër ya تظاهرون عليهم بالاسم يين نغي لين دي توغني دي لين واخني دانيو داف بكار ولا ولا عدوان جلغاتي تيغات وني ياتوكم اسارا تفادوهم تيغات سا بو نين ديك ديكلي ньо خامني داو جاب لاني دا نين لين دي دافال فيداو موي دا نين لين دي لاج دارا وهو محرم عليكم اخراجهم تكات يين دانيو ارامولون سي يين نين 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 كون موم مانا ليغي دين لاج فيديا موي فيداو اك نجوت تول كون موم نجوت غا غنا ارام صح فرو افا تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض يين كون دا نين دي گم لين سي تيري بي ود لا سي ديس فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا قش في الحياه الدنيا من راي كيب كو خامني مي ديف لولو گم تيري بي الخوان سين تيري بامي تورات بوب يونت كو نيكو توپ ني گم لي بالي دون ام لوماي گاتشي توختاني في الحياه الدنيا كي ادنا جي تي ويوم القيامه نك بيسبنجي يردون الى اشد العذاب ديشن يوبو سي مغول متر وما الله بخافرنا اما تعملون يالا لا داي فاتي ووت ساغان موي فاتي دارا ساغين ني ووت فاتي ووت ليغن دي ديف قالني اولئك الذين اشتروا حياه الدنيا بالاخره ньо ньо نك ملوكان يو ملني كو جي نيك موي نيغا خامني دانيو جاي سين الاخره جنديكو أدنى اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة لأن بالآخرة دي موي لم جاي الحياة الدنيا موي لم جند فلا يخفف عنهم العذاب كن دو ويفلت نيوم بوغل ما بوغل ولا هم ينصرون تكن دون دي ملي بوخولي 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 مانا سيفي نيوم سيفي دانيو يالا تري دانيو جابي يالا اك نيت اك نيت داغا دغ نيو داغا دغ ني نه يونت يالا يعقوب مانا بري ناك يالا تي توندو دان يالا بوديمي تي تورات دان فيكلو تورات بي بيغا خامني ناك موي بي ني بيدال غيناو با ني الوي موم ديمنا لولا
mana dagay ci xamne kon ñom ni ñu japp yalla non ñom japp wuñ ko yalla amna sax luy dikkat ci kanam Osiru Ibnullah yalla tre tan la wax neñu Osiru doom yalla ñam mom yalla yalla mi japp xam nga yalla mo xamne day bëre ko yontam yont ba daniko xalol gën xaw do mom do xam dal ñom luñu ngon la xad atayna musal kitaba zum bob dal na joxna musa tire ba xafayna min ba'dihi bi rusul do fa na ci ay yont wa atayna isa ibn maryam al bayinat ma andil sayyidina isa alayhi salam man diko tire mbul yar ba moy injil injil ba it momit du injil bi du injil bi nga xamne mo ne ci loxoy nasari bi mom bo deme ci injilu loga injilu mata injilu logos tutuna murkhus yoy yep waaje ko ko dan man day lima fi dajale ci xabar Sina Isa mom la yoni xeti letter la mu ne kon wa ayadnahu bi ruhil qudus Sina Isa mom degeeral nañ ko ci leeragu yalla diko deugural buy wax mokoy deugural ba do joom mokoy deugural ba kom don la yal mana gis deug dal ruhul qudus moy leeru yalla ak leer la afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum way yeen yahud yi kon yeen sa bu len abiyent ndawul yalla ñewel ak lo xamne ne deppot ak seen bakkan istakbartu ngeen reeyilu ndax reeyilu ndax kenn mu ndu reey mom yalla lu ngi reey fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtum yeen de ni ci yonte yi de ngeen leena weddi seen firnde ya ni ci yonte yi de ngeen leena ray ñu ne waxalu qulubuna ghulf ñu ne dal seen sil xol dal dafa teju ballanahu allah kufrim yalla ne lepp nekay mom yalla rebb na len ci seen weddi gogu ñu weddi ma tek tank biñ tek tank deug waxon nañ kufru kafir kafru yoy kafru ab tol la kafir kufru di weddi kafru tol kufru weddi khalilan ma yu'minun ñom day liñuy gëm ak neew ñom yahudi motax yahudi ne ñu jëflantel de netanyahu mi premier ministre israël bo lo ne lay wax lu mu wax tay wala gi wadi te day melni dal mom xana rusul lool la xamna man na am ci ñeen gëm yi kon la wala ma ja'ahum kitabun min indillah legi nak mi ngi ñëw nak ci l'islam nak da ne ba leen ab téré joggé nak ci borom ba Allah muy turu mag wa ci ci duwa leen muy turu mag wa musaddiqun lima ma'hum muy firndeel li nga xamne mom la gaay yor bu kanu min qablu yastaftihuna allatina kafaru te ñom kat gaay yoyu muy naar yi bu jekkon da nañ di ubbi ko ci yefari ya mana ci yahud yak fasay nan waw yeen lo borom bi wax ci nangam wala ma ja'ahu ma'rafu bi nga xamantene liñ xam lu leer nañ dik na len kafaru bi wed nañ ko lolou moy nar yi mom falahatullahi al kafirin tuskare yalla ja yalla kepp ci masani ci yefari bokk na yalla nak mom xam nga bu re ñaan rek moy day def tane bi isma staraw bihi anfusuhum bu dal di ne ñaawna lañ jënde seen bop an yakfuru bima sallahu yu wedd li yalla wacce bax yeen bew te an yunzila allah min fadlihi rama insha yahudi nekkon madina ak makka nekkon madina dañu soxare won naar yi ni dal ñom lu tax dal ñuy am abiyont an yunasilallahu bil fadli ara mun sha ñu dal ñom kep dal
ño jago di am yonent kul ñom wara ko yow ala bani shaumi badi toba o bi ghadabina ala gharab yalla neena ñu daldi dem ak mer merom yalla ma muñ mo xamne dañ ko ful dañ ko ful wala kefina dalmi mune a yebri de ñi xam deug ba noppi tek ci sen bank bugal mu doye di ñel lay da وداخل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم بني لين وخين لين دم لين لي على وجهه ثم القرآن يوم ينن نكت بني دم لما يلين وجهه شنو وعينك لول لول بني شيء من بنا بنا قولين دماغ سلام ko kon dañ nek ci deug waye wekkuruna bima wara waye ñu weddi nak tek tank ci la nga xamne mo ñu ginaaw ba wakhul haqq te lolu ka day deugat alquran musaddiqan di firndel lima ma'hum liñ yor muy tawrat qul falima taqtuluna anbiya allah min qablu in kuntum mu'minin wax leen neen waaw yeen bu re da ngeen di wote deug rom lolu tax ngeen doon faat yoonte yalla ya ci wujikon budé li ngén di wax né gëm gën dëgg la la khad jaakum musa bil bayyinati thumma taqatum lajla min ba'dihi wa antum zalimun yeen dé mo sirna musa alayhi salam dé andi won len téré bu leer ba nañ waye nak yeen ngén jël nagwa leeral won ko ci ginaaw wa antum zalimun yeen dé ci na musa dem ci diale borom rek dik samir yibite moy iblis nax len ba jamul len xeram kon yeen to ngon xam ngeen lolu fati wuñ ko bis akhadna mi taqakum rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma ataynakum bi quwwa wasma'u qalu sami'na wa asina wa ushibu fi qulubi min ajla bi kufrihim قل باسم الله يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين شي ما غا ما كو خامني دا نان ابيانتم برينا يالا دان يالا كو مناخول ني مون داي جيرون نانيو يين كولتي كو خامني ييكتي وون دجو وا سين كاو تور سينا دان جيل لين لي مولين انديل بو دغور نغين دغ غاي نكو دغ نان دي وايا لانك نان si fi yalla ngi ñom de wo shuba fi ko bima al ajla jaa di ciup seen xol ye ci ca nagwa bi ko fi him ca wedde gañ wedde ko ñom wedde ko ñom seen xol ye dañ ko ciube wedde mom wedde yalla qul bi isma ya murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin yalla ne ah way ak bon way li nga xamne mom la len seen gëm yalla gi di digal bu re gëm ngeen yalla digal ak gëm yalla kay dalen di xamu nang koy waxati way ci wala beug len re dal khul in kan lakum daru akhiratu indallah khalisatan min dunin nas fatamannawul maut in kuntum tarikhin am ñom dañu wone wote wona aljana ñom ñuko mom ku dul ñom du kajina yalla ne ah bu de alakhira kay yene ko mom khasam midul nas yene kep ko mom nit ñi bu ko ci kon yene fa tamana wol mota kon ngay ñaan leen tagal din yalla kay ngeen far bu de wax deug la yalla ne wone te man nahu abadan bima khadamat aydihim yalla ne duñ ko ñaan mukk duñ ko bëgg mukk lu ko waral ndax li nga xamne jëf nañ ko ci jëf ju bon wallahu alim sayyid te yalla mu xamna way toñ ya mu daldi wax ne salam sibi nak yum xex ak ñom yomuna de hamas ñom gis nga non ñuy def di kurel bu ndaw lol israël di kurel bu reuy andak ci aduna bepp
ñu koy jox nga mayu jurul jeex ci pak bu tuti ci teewur bu bis bu set hamas xassam ak ñom andal ñep ñangay boom militaire ci bi mu ne lu tax lolu mu ne wala tajidannahum ahrasa an-nas ala hayatin mu ne ñom day bëggul ci don da nga leen fekk ñom ño gëna xër nit ñi ci ak dundu ñom nangu ñu de wa min alladhina ashraku ak ñi ak nasrani ñomit bëgg dund lañ yawadu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimusah sahihi min al'adab ay yu'ammar mu ne ko fekk ci ñom limu nan ngeje dundu ju dunya waye lool day mënu ko fegal mbugal dundu dong dunya mënu ko fegal mbugal wallahu basirun bima ya'malun ñom day so borom mi gis li jëf fi ni lu xoramu dawe am moy yahudi ak nasrani yi dañu likito biden mi ngi wax president amerique bi mi ngi wax netanyahu nako man de ab sohyun la sohyun moy ab xaar la ci ñoom bo xamne ñoom dañu bëgg déclarer seen dembu ja ne ko nak am nasran la waye nak lolu do dakonté ko ma doon ab sohyun wax jam wax la jom waxata gëna yéme mu ne ko waye israël keur xana xamul ni yeen bu ngeen amutun fofu ci gox bobu ngeen nek ci baytul maqdis kon nuñ dañ leen fexé amal mana créer kon ñom ñu and té kat ci seen gëm gëm bo démé ci nasrani sentire yi dañu gëm né yahudi ño boom sayyiduna isa alayhi salam loolu wir mom yalla néna réyuñu ko boomuñu ko waye defuñu ko noné ñu wax waye dañ leena ñurulé ak ben way lañ kepp melaw sayyiduna isa mo yihusa al usq uriyuti mo mi nga xamné do nga sayyiduna isa la won bu rap ndikete da koy fexew bi non yi joggé ba ko boom moy leen nañ and buñ démé kuma joxani rek xamal ni ko koka moy sayyiduna isa bañ démé yalla kepp ko melaw sayyiduna isa gay japp ko mu nan du man gay ne ko di yo li yeme ko ñom naka lañ mëna andé ak yahudi ñom nasrani te ñom dañu saxal ci seen ci yi ni leen seen yonentu ba yahudi ye ko boom taxar mu wedd ko qul man kana adwan li jibril innahu nazala ala qalbika bismillah musaddiqan lima bayna yadihi wa hudan wa sharim yin yahudi am nañ benen jafé ñom dañ nekat sina jibril biñ lajé ni waw gaay muhammad alayhi assalam kan mo ban malaka mo lay wax ak yow yalla kat bepp yonent bu mu yonni dafa am ben malaka bo xamne mom lay yonni ci yow mo wax len moy len jibril ñoko jibril jaar ko saga jibril kon jiw surum non jibril mana legi yalla yonni ko bataxal bi mu diko jox ken ku du non yalla dal ne ah yende bu yende nonu jibril mom de pinu nazalu ala qalbika wa hal yen len bu ga nonu jibril mom de moko wacce ci sama xol bismillah ci niu yalla musaddiqan lima bayna yadihi muy ferndiel li fi nekkon demb moy tawrat ak injil ak sabur wa hudan di yon wu jup dem ci yalla wa bushra di mbek lil mu'minina way kam ya yalla ya mun man kana adwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikael la adwan lil kafirin kep ko xamne da nga don nonu yalla nonu malaika yi nonu yonenti yi nonu jibril wa mikael ñom sax am ci ñom yi yahudi ñaan waw mikael de bu don yow mikael la mo lay mom yalla yonenti yow kon mom ñu gëm la ndax mikael la mikael mom jamu dong li indi mom ab tawak dangam li indi waye budé jibril la mom
ma bu ay kër ak yak ak nangam rek la indi kon ko ko yow mom yow sa malaka yow som nona ci yalla lu ci mande am bin la adun lil kafir yalla dal mom mom mana legi nonu yefri la sama ko taw.